Abdou Mbow noppalul yàlla sunu borom ci boppam moo namul lii ngay wax ci Ousmane Sonko yàlla leneen la nam contraire lii nga wax Ousmane Sonko yàlla dogal na loolu yàlla bind na ko te mu ngi koy dogal donc jëfi sunu borom la mënatoo ci dara dama lay ñaan rek nga muñ garder sa ngor bo kenn du la sikk ndax li yàlla sunu borom dogal moom xes naa am ne Ousmane Sonko ci histoire du Sénégal taarixu Sénégal moo fi fol ay maire fol fi ay député fol fi président de la république léegi nag yow boo fi xamee kenn ci àdduna waxuma la Sénégal de ci àdduna ku mës a réussir lu Ousmane Sonko réussir nga bindal ma ko léegi nag beneen conseil bi ma lay jox mooy nga moytu ndax feebaru xol yi daa bari naqaru metti bu yàgg ci xol mën na laa indil feebar Ousmane Sonko nag doonte bañ nga ko waaye bu ko di fësal ndax day tax nit ñi gën laa xeeb gën a xam sa limite te day tax duñ la doyloo